waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu sëñ Bàcc ñu ngi lay nuyu bu baax la ndokkeel vidéo bi de xam naa am naa tuuti ay njuumte rek ndax wax ne alquran dañ ko bindoon ci langue bu du langue arabe loolu wax la joo xam te ni amul dalil amul benn tegtal te alwaaqi da koy weddi amaa nag wax ni alquran am na ay baat yoo xam te ni duñ ay baati arabe lu mel ni baat yoo xam ne ay langue xabashi ci la wàcc éthiopien wala romain wala yu mel noonu ay baat yoo xam daal ajamiya kalimaat ajamiya loolu moom am na sax na alxuraan am na baat yoo xam te ni duñ baati arab loolu nag ndax day génne alxuraan ci mu nekk mu'jiza wala mu nekk loo xam te ni arab la déedéet du ci génne li gën a firndeel ni ci arab la wàcc mooy wàcc ci éthiopien wàcc arab la wàcc mooy ñi ko doon bind ay arab lañ déglu woon beneen langue ñi gënoon a siiw ci bind yi nga xam ki ci ëppoon lu mu bind mooy Zayd ibn Thabit ab arab la Xaalid ibn Saïd ibn al-Aas ab arab la moom moo njëkk a bind sax lañ wax Amir ibn Fuhayra arab la Abdullah ibn Amr ibn al-Aas arab la Muaz ibn Jabal Hanzala Xaatib ibn Amr Abu Bakr as-Siddiq Umar ibn al-Khattab ñi ñoo nekkoon kutaabul wahyi ñoom bokkoon nañ ci kutaabul wahyi Muawiya ibn Abi Sufyaan am nañu ne ci la bokkoon am ñu daan jël Yonent bi alayhi salaam waaye da bind wahyi waaye ala kulli xaal ahlu sunna wal jamaa dañ koy jàpp mañ kutaabul wahyi ñi doon bind wahyi dañ ko jàpp moom tamit kon ñi doon bind alquran ñëpp ci kutaabul wahyi ay arab lañu woon kon nan lañ doon bindee alquran lu ci langue bu langue arab rawat na ñi ñu lim moom sax na ni ñoom dégguñu moom beneen langue bu arab waaye iskaal boobu neex na tontu ñu ciy tontu mooy ñaari mbir bu njëkk bi mooy am na baat yoo xam te ni ñëw na ci alquran te du arab waaye alquran da ko taxarib da ko def arab lu mel ni istabraq lu mel ni tawreet injil lu mel ni ibrahim lu mel ni noox yooyu yëpp ay baat la yoo xam du baati arab yenn yi ay alaam la ay tur la te tur moom desu ci werante la mashahata fil istilah te al asmaa'u la tu'allal tur moom kenn du wax ni nangam ak nangam bu dee baat yi nag comme may istabraq par exemple xawaariir am na wax donte xawaariir sax am na werante waaye mel ni istabraq wala yu mel noonu ay baat la yoo xam te nii du baati arab waaye dañuy wax ni alquran ba ko alquran waxee rek lañ ko taxarib la ko langue bi jëlee ci langam indi ko ci langue arab mu doon arab donte ji ëpp jaamit lay doon nekk loo xam mushtaq lay nekk mi ngi mel ni rek ci misaal nga ni mar day taali wala mar day ims ku ko waxate ñëpp dañuy jàpp ni baatu olof la ndax dañ ko olofal waaye mooy maradiya taali wala maradiya ims lii de taali sax bëgg ko wala ims sax bëgg ko yu mel noonu su ko defee ku ko waxate ñu ni lii kat olof lañ koy jàppee waaye daanaka arab la woon bu njëkk waaye olof lañ koy jàppee léegi kon baat yooyu muy wax tamit ay baat la yoo xam te ni ci langue ba mu dëkkoon la bokkoon waaye nag arab lañ ko jàppee léegi ndax arab alquran da koo taxrib da ko def muy langue arab boobu mooy bu njëkk bi ñaareel bi mooy ñu xam tamit ni baat yooyu di ñëw ci alquran ay baat rek la waaye du ay tarkibaat amul benn tarkib maanaam phrase bu mat sëkk bu ñëw ci alquran ba pare du nekk arab baat kay am benn baat boo xam ne tey ci misaal du nekk arab waaye bu fekkoon tarkib dafa ñëw ci nekkul arab rek su boobaa ijaasul quran day des moo tax yàlla wax ni bu fekkee li ngeen di wax dëgg la ci yéen indi leen lu mel ni moom indi leen aw saar indi leen ab aaya indi leen nag bu mel ci defi kon day mel ni kenn mënta indi aaya bu mat sëkk boo xam ne lépp day nekk
ci lu langue arab wala phrase bu mat sëkk boo xam te ne lépp day nekk lu langue arab ay baat rek la cay doon te nekk gam nekk ay baat néew ci biir alquran maanaam du ko génn ci mu nekk mu'jiz du génn ci mu nekk di lottuloo ci kur moom kon loolu mooy tontu bi waaye daal nañ jàpp ni alquran bi muy wàcc fa innahu la tanzilu rabbil alamin nazala bihi ruuxul amin ala qalbika li takuna min al mundirin waaye lan bi lisaanin arabiyyin mubiin yàlla nee na wa innahu la tanzilu rabbil alamin alquran kat borom bindeef yi moo ko doon wàcce benn par benn nazala bihi ruuxul amin jibril moo ko jëlee ca borom bi subhanahu wa taala wàcce ko ala qalbika ci sa xol bi yow muhammad li takuna min al mundirin ngir nga mën a xuppe bi lisaanin arabiyyin mubiin ci làmmiñu arabu leer bi lisaanin arabiyyin mubiin ci làmmiñu arabu leer ci surat Shu'ara aaya bii rek day dagg wax jépp xam ne ni alxuraan kon ci làmmiñu arabu leer la wàccoon wallahu taala a'lam bis-sawaab wa raddu ilayhi aslam